ne nag ak nuyoo bu am xusuusiya te mooy suñu diggante ak li nga xam ne mooy Njaasaan ak famille Kunta yëpp ndax dama jàpp ne ci Sénégal Ñaseen ak Kunta mooy ñi gën a bokk ndax suñu maam Rida al-Fihri ñun ñëpp dañuy dellu ci wax way nu Naafi al-Fihri ci ba mu ñëwee ci dëkk bu ñuy wax Bilmatul Kawwaar ci Niger la bokk léegi mu foofa la wàññi ko joxe ay nit ñu continuer bokk na ci ñi sant dem ñi nga xam ne dañoo joxe seen dëmm seen deret ngir yàlla dem jaati ci la sant dem bi jóge waaw mu wàññeeku nag te Bilmatul Kawwaar mooy catu Azawad côté bi gën a féete penku ci Azawad nekk ci Niger Azawad googu nag daawa boo yi fii ci Sénégal rek fa la jóge boo jàngee ba suñu maam Cheikh Sidiye ngi jàngee ada Azawad ci Seydina Kunti mu ñëw buti limit suñu maam Mor Anta Sali ñëw ci moom jàngee ci moom ci buti limit doomam it di Cheikhul Khadim ñëw moom itam am lu fa jëlee ci jamono ji nga xam ne ñu ngi dajale li ñu xam kon nag ñoom Kunti yi dañoo rax ci nit ku ñuul waaye du seen cosaan sant wi sax bari na luñ ci bind naa ci ku wax ne dafa am kum gis mu tabe lool te nit ñi xamuñ ko mu joxoñ ko ne ko kunta kariman wa mazita ñu wax ne loola ca la sant wi jóge kunta nekkoon nga maanaam cosaan la ci yonent ci gën a tabe ñëpp kunta karima waaye nag wa mazilta ba tey loola yaa nga ca ci tabe lañ leen taggee ba kunta bi génn xëy na nag ñoom ñi moo ko gën a xam danañ ko mën a leeral waaw ndax ba mu ne wax allama aadama al asmaa kullaha boo kenn xamatul lépp ku nekk rek dangay am xam dara keneen xam dara keneen xam dara waaw xam ngeen ne it ñu ngi ci tariqal qaadiriya bokk na ci kër yi nga xam ne ñoo ko gën a yem te tariqal qaadiriya mooy tariqatu turuq mooy ndey tariqa yépp yi turuq amul kenn koo xam ne mosuloo jaar ci qaadiriya ñun ñii wax ne tijaan lañ Cheikh na am tijaan yi qaadir la njëkk a nekk gannaaw ga mu nekk xalwati te xalwati ci boppam qaadir la woon qaadir boo gis rek tariqa boo gis rek mutafarri'atun min al qaadiriya waaw ci ki nga xam ne moo ko sos tey bërëm nga neel ak i may tey nag toll nañ ci jamono joo xam ne boo bëggee oote mu xumb te ñëpp dëgg di ree di kontaan wooteel caaxaan bu indee bandkat ak fecckat ak tëggkat ak woykat yi fi dana ku ca bokkuloon sax da nga daal di seen ñi nga am nañ dem seeti leen ñu neexee ñoo nañ ci yooyu jamono waaye booy waxtaan ci xam-xam ñu ciy butu la ñi nga xam ne sax am nañ waxtaan am nañ ñoom it xam-xam duñ la déglu pour jëriñoo ci yow waaye dañ lay déglu pour jéngat la nee yow waroo wax waaye ñi am xam-xam bu ñu waxut werantew xalaat bu ñëpp noppee kon lislaam bi lu muy jube te iqra moo ci jëkk a wàcc jàng leen problème la
problème la ci jamono ji heureusement bi nga xamee ne famille Kunta ak ramification ba Azawad ba Libi dañoo nekk nit ci ñaari xam-xam yi biñ bind ak biñ bind tey musallas nga xam ne mooy ndey xaatim yi xëy na murabba a ko ëpp buyut waaye moom mooy ummul xawaatim ñett rekk am musallasul Ghazali musallasul Kunti musallasul Tijaani te boo ko seeta sax ci biir en réalité benn musallas bi rek la ndax toujours yaa ngi koy bëggee 18 ca digg ba lu cay fàqee ko fàqeeku ca ngay def ba lu mel ni pitax mu weex toog ci digg bi ci fa nga bindoon 18 ba ci nga xamee ne léegi mën ngaa génn li nga doon def pare na waaw waaye dama koy wax fii tey man bi may am sama baay bi mu fi jógee fukki at ak ñaar rek laa am ma jóg nag am na yu ma jàngaloon waaye amutoon jotu jàngal ma lépp may wër nag pour mottalikul sama bopp ma ñëw fii ci Njaasaan am naa fi juróom-ñaari weer ak lu teg ci kër Sidi Lamine ca taaxu kaw ba ci biir bibliothèque nga boobu nga xam ne dafa ne ci ay junni téere kenn xamul ne mu toll fa laa daan fanaan di fa yendu kenn xamul ne maa ngi fi ma ñëw ne ko ah sama baaykat nekkatu fi am na lu ma bàyyi woon waaye des na mottali ma bëggoon nga mottalil ma bu baree bare mu jox ma ko maa féetale woon côté bi nga xam ne mooy maxtuutaatil yadawiyya xam ne ci wax na ci ay der lañ ko bind amul kayit ay der la waaw ci yi nga xam ne mag dëgg moo ko yor kon nag tibbee naa fi mënoon naa ñëw nag ba dem te duma ko wax mais kon damay dugg ci ne moom laa taktumu shahaadata wa man yaktumha fa innahu aasimun qalbuhu xanaa loolu bëgguma caa bokk bañ a seede li nga xam ne danga ko war a seede ku ko seedewul sa xol wow na te julli mën xol boobu ak njulli mënta ànd da nga nekk julli sa xol nooy sa xol boobu kii rek xasab xolu boobu fa yëkkale ijaarat da ngay dugg waaw kon nag tey nag xalifa bi fi ne di sama mag Cheikhul Bakaay boo xam ne moo ma yar ndax damaa ñëw Medina Baye ànd ak daara ji daara ngi woon jaa ngi woon Ñaseen ba 1957 daara ji toxu Medina ma ñu wax ko sama baay mu ne ma bu daara toxoo taali nga toxu waaw kon nag àndal ak daara ji ànd ak daara ji nekk fa yàggul si di Bakaay ñëw ànd ak magam soxna su mag si seen yaay indi leen seen baay ne woon bu fi jógee kii mooy seen baay nañ fi ñëw boobu ma ngay doxal mbokk ga ca Fihr ibnu Kinaana te wala sax ci Seydi Uqbata ibnu Naafi al-Fihri ci beneen façon waaye nag maanaam loolu sama bàyyi bind nahnu araban sawaratna al ummahat Kunta yi mën nañ ko wax arabun sawaratum al ummahat seen cosaan naar yu xonq tey la waaye nag ndey yi ñoo indi kii boobu anti xeesal boobu xeesal amee di contre xeesal mu indi ko waaye nag ba tey ndey yi macha allah ñu baax la ñoo àttan leer gi ndax doomi leer ku dul borom leer mënu koo àttan waaw di kër gi di kër goo xam ne ñépp ko respecté mutlaqan ñépp ko respecté amul benn diingat ndax du ñu dugg ci suba ñoom du ñu àgg waxuma xaraam mais duñu sax makruh
makruh boo ko doon ci dëkk bi doo ko gis buñ naan sib nañ ko déedéet araam moom waxe nag waaw yaishuna alxalaal wa huwa kadalik ba pare xalaal ci la leer moo attan leer waaw moo tax toujours da ngay gis ne ñi nga xam ne dañoo yore doxalu àddina bu ñu jaaxlee dañuy daw dugg ci ruq bi te mosuñ fee dugg te génnewuñ ndam waxuma nag ne danañ fay bor kooku beneen affaire la waaye daal fii moom yàlla def na ko foo xam ne wa man daxalahu kaana amina wa man daxalahu kaana amina wa man daxalahu kaana amina fii amul tappale amul fen amul sàcc boo taxawee ne ku ma nàngam bu amee ko wax ne diw ma na ko ñu ne ko déedéet maanaam bu dee diw ñu aha kay waaw tappale xaju bi boo laajte ci pénc mi ku ne la mu man xam nañ ko nangul nañ ko kuñ nangulul dara dafa yorul dara waaye nag néew na ci dëkk bi nga dox fi ba mu jeex daje ku yorul dara waxoon nag ne amul xëy na la muy yor moom da koy xeeb par rapport ak lu keneen yor waaye nag wa fi daalika falyatanaafasil mutanaafisun xëy na moom it mu ngi ut ak ndollan lu mu doolee ko ñun toog bi ñu fi toog tey rek même bu doon 5 minutes yaakaar nañ ci ak ndollandiku ndax góor ga al kunti mu mag ma dafa waroon gëléem ak di aji màkka dem ba ci diggu saxaraawu li gëléem nga dee ci benn ci xisas yi xamul lu muy def mu toog fa di julli di ñaan di jooy pour ñàkk mën a àgg ci yonent bi ñu ne jooy yooyu rongañ ya am na ñax yu ca sax am na sax ñuy wax ne benn fleur boo xam ne moo doon zaharatu Faatimatu Zahra doomu yonent bi Zahra bi mu gënoon a bëgg te du tax ñu tuddee ko ñu ne sax na fa waaye mu toog ba jëmbi bés rek lu ëpp junney Banjoli mooy Autriche ci tubaab muy naama ci français ci arab ñu ñëw wër ko di xëccoo ku ci ne ko di wër ko ne ko na ko war mu yóbbu te mën taw warandoo junney Banjoli waaw kër ba dafa gudd du ma leen sonal je veux pas être pédant waaye loolu moo indi bon ama bi dàkkantal la ñeneen ñi ne Seydil Bakkaay jooykatu yàlla bi kon nag foofa la ci jógee muy ñëw ba Mali am na ci côté boo xam ne ci Azawad la bokk waaw léegi nag waa Mauritanie di fi jógee di fa dem di fa jàngi ci sëtam yi bëri na waa borom wilaaye bu mag ci Mauritanie jox naa exemple Cheikh Sidiye am na ñu tudd Cheikh Mouhamadou Fadel Mamin am na ñu tudd yeneen i kii wul minatu ak ñeneen ñoo xam ne ci wàll yu Mauritanie yu mag yi mais xëy na foofa lañ jëlee seen connexion wallahu alam kon nag bu ñu fi ñëwee mënuñu fee indi lu kenn indiwul mënuñu fee wax lu kenn waxul ndax fii ndey xam-xam la xam-xam bi ne ci téere yi ak bi nekkul ci téere yi parce que mag ñi dañuy def buñ jógee bind seeni yëf danañ cee génne benn araf wala ñaari araf wala ñetti araf wala ñeenti araf yi ñu ci génne du paase limu
li mu araf yi nekk ci kaaf haa yee insa bu ko defee nag buñ ko ca génnee boo gisee ne lii nangam lay jëriñ ngay ne boo ko doxalee du indi dara waaw parce que dafa mel ni nga yore téléphone boo xam ne mën naa oo fu ne mais amoo code pour ubbi ko da ngay yëngal ba tàyyi téléphone bi du mën dara te fekk mën na dara yaa xamul bunt bi nga koy jaare kazalika ñoom dañoo defar seeni yëpp ba doo yegg si rek mën a dugg loolu nag pour nga am ko dafay am koo xam ne loola rek moom la xam te du ko jox koo xam ne du gorom bu ko defee bu nit ñëwee te yelloo ko mu ne ko yaay ki ko yelloo mi ngi nii jox la al ahrufu naaqisa bu dee ku ko yelloowut la dafa leen lii nga moon day ah xëy na am na ku ma ci ëpp doole demal nga seeti jiw ba xam kon nag walillahi alhamdu wa shukru bi nga xamee ne délégation bi ñëwoon nañu Dakar dama leen waxoon ne sama ñàkk ñëw moo ëpp doole sama mën a ñëw waaye nag surru kuntiyu bi ëpp ma doole ba mënuma ñàkk ñëw ah ma xam ne loolu bu amee dafa mel ni lañ seet ak li ngay wax acier te mooy waaw acier bi day xëcc lañ set fi mu koy xëccee nag lañ set bi kenn mënu koo teree dem waaye nag bu xasee ba àgg ci acier bi it boo ko ñoddee ndànk rek mu ñoddee ko loolu mooy comme mënu mën a ñàkk ñëw bu ma yegsee damay nuyoo te gàttal ko te foo gisee doomi sax na bu ne damay gàttal ma ngay accéléré bu ne des na tuuti tàmbalee ko waaye loolu yëpp dañ koy comprendre suñu diggante waaye wax dëgg yàlla borom xam-xam yi nga xam ne fekk naa leen fii te bu doon kenn rekk doy na ndax ay borom xam-xam ñi ngi fi ñu bind seeni thèse doctorat ñu xam ko mu nekk à la portée de tous ak ñoo xam ne édité nañu ay livre maanaam jàngaleem dafet mooy loolu ko xas lu bind fak yow suñu jàngalee dootul arrêté waxtu wu ne yaa ngi jàngale doonte la néew fi Maalik ibnu Anas a ngi nii ñu ngi jàng tey ba tey mi ngi jàngale te néetu fi depuis junne ñeent téeméeri at waaw toujours nag dana ma occasion la rek pour ma joxe ci benn yóbbal mooy dafa am loo xam ne ñu bare ci Oustaz rajo laa wax Oustaz rajo Oustaz télévision jigéen ñi ko oo naan ko yaa may daaneel mu jékki-jékki maa ngay nuyu diw ca Milan yóbbante ba jot naa ci ñooñu Oustaz su Orange Money lañ satise yi dëgg yow xoolal Égypte at mën nañu génne ay junney docteur ci Azhar képp ñaar wala ñett ñoo koy wax ci rajo wala télévision Maroc noonu Tunisie noonu Algérie noonu Soudan noonu Saoudi noonu mais fii ku jër ak mel-meli ku jër ak mel-meli doy na waar mais li tax man leen bu leen xaabaabal
dafa am lu xew te yëguñ ko 680 yonent bi 632 la fi jël 680 Muawiya jógee fi Yazid ibnu Muawiya falu ci église bu yaayam defoon ca palais ba ca la juddoo yaayam fi ñuy wax Liban tey fa la dëkkoon mu yónnee ay nijaayam ne nañ ko utal ay bërëmi doole yu saay-saay te buñ màndee gën a saay-saay ñu indil ko ay junni nit boo butéel amul gërba yi xam ngeen gërba mooy mbuus yi nga xam ne bëy lay doon ñu jël gërba yi def ko biiñ ndax koo xam nga dafa bëri raisin ñu def ko biiñ te mooy vin ñu def ko moom fees ku ci ne ñu wékkal la ay gërba mu yebal leen ne waaw avant loolu bi loolu amee Yazid yebal ay saay-saay ñu dem Karbala rey képp koo xam ne dafa toppoon yonent bi te wëlbati ko topp Ousseynou fekk Assane dee na ñu rey Ousseynou ca Karbala li 680 la 680 milaadi ñu teg ci ñetti at mu jël armée bi 7000 personnes yebal leen Medina Munawara ne may naa leen jigéen ñi fa nekk ñépp na ngeen leen saay-saaye ñi nga xam ne reyuñ leen woon Karbala ñoom Medina lañ nekkoon ak ñu rëcci woon Karbala bañ ñëwee am na barab ci Medina bu ñuy wax alxarra baata tàng mi ngi ci naar waaye li ko waral mooy ouverture volcan la woon boo xam ne lave yi génn ba sedd ñoo fa nekk ñu tuddee ko alxarra maanaam volcan la volcan bu fay foofa la woon ba ñu fa ñëwee ñu am ñetti fan Medina yoo xam ne benn jigéen muccul ñu rey ñu defanteeg jigéen ñi rey seeni jëkkër ak seeni baay ak seeni doom ak seeni càmmiñ ca déwoon sa junney xaleel juddu ba loola paasee juróom-benn fukki at mu nekk juróom-ñeent fukki at ak juróom-ñeent gannaaw bu fi yonent bi jógee imaam Malik juddu kon hadiis yu bari yi ñuy wax mënta am te alxarra am alxarra dañoo jeexal képp koo xam ne ku doon wax ci yonent bi la ku doon wax ak moom wala mu fekkee ko wala mu fekkee ku ko fekkee lent rek moo mucc mooy alxuraan te li ko musal mooy am na bu nekkoon Bagdad am na bu nekkoon Yemen am na bu nekkoon Misra yooyu ci lañ jëlee pour alxuraan man fee ne te yonent bi dafa tere woon ñu bind hadiisam loolu nag bu amee dana tax yi gaa yi wax nga mën cee sikk ndax ñoom yëg nañ hadiis yi waaye yëguñ la tax hadiis yu bëri yooyu mënta am waxuma ne hadiis yu wér nag amul waaye 600000 bi c'est pas vrai bu dee 600 am na waaw waaye buñ ca déggee ñetti zéro déet asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mohamed yaakaar naa ñu gars yi dafa doon jotaay bi dafa daawal mais macha allah sëñ Ahmed kontaan nañ lool ci intervention bu mu def xam naa ñu